ki de moy suñu 16 bu bes bi pour ONG ARDS yaguñu ko tabax nak danaka ñu ngi ci ay finition ak préparer équipement mais bâtiment ak ki parrain inshallah do ak ci bir légui Qui est le bureau secrétaire général. Ma comptabilité, le bureau de comptabilité. Fi moy salle bi ñu défé ay réunion. جمعية المحببين دومير للتربية والتنمية الاجتماعية في جات السنغال. أرغس. Dañ ko jaglel gañi fi faral di jaar lélé mo am ñu joggé extérieur comme arabie saoudite wala koet wala fi rom day dem rek am fi ben fan wala ñaar wala ay waxtu fi lañu leen di dalal amna ñaari chambre yu ñu climatisé ak salon ak chambre bu ndaw bo xamné pour ki la pour gardien la wala ki ak wañ mo nek ni ah d'accord fi moy direction bu bes bi ñu jagalé lycée bi direction bi mo ngi composé bureau directeur bu am salle de bain ci bir ak bureau secrétaire ak bureau surveillant ak salle de maître ak salle d'informatique ak cuisinette lolou la bi ki bi ñaari bureau de chaussée la ak premier étage centre bi nak liggé nañ ci lu mot 18 ans ci jang ak jangale ak ay conférence ak nangam jakka jang ci bir aussi waye biñu amé centre bu bes bi
dañ ko abal état bi mu def ko lycée bu gatt ci lay jangalé fi mune ni comme ñom ñu ngi paré lycée way paré gul ñu abal len ko depuis ay 5 ans ñu ngi ci di jangalé fi ba moy santor bi alhamdullilah li ben ziar la won rek ben visite la won bo xamné dañuy set 16 ONG ARDS ak limu lambo ci ay loco visite nañ ko ben ñu ngi ci ñam waxtal bi fi mu ne ni duñu wax dara rek lu di ñaan subhanahu wa ta'ala mi nga xamné mo am lepp mon lepp mbolem ñi participer ci visite bi be mu am réussite yalla neen yalla nangul xeyna buñu tudul sen tour itam xamnañu ne am nañu yegg té am nañu volonté bé ñew def ci li ci lo xamné sax du ñun ñoo japp ci sen loxo neen kay leen défal ñu li luñu bét la bé préparé wuñu niñ ko waran préparé waye nak amna réussite ñu leen di ñaanal yalla subhanahu wa ta'ala mu may leen ndam té yewenal seen mbir ci aduna ak al-akhirah té itam jappanté bi nak jappanté bo xamné jurna ay njëriñ yu bare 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 kon li dal moy suñu cadeau gu mucc té sakku ci yeen ñaan itam ak ay orientation ak ay laye beel ci lu tax lu melni gëna yaatu ci réew mi li itam gëna am avancement wa jërëjë ابنة الخراط الأفريقية جمعية حياة الرأس الإسلامي من دولة الكويت.